Yete waaw yete kay. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi leen nuyoo dal leen ak jàmm ci programme bi nga xamee ne moo ñu boole muy yeete. tey jii ci altine ji mu war a door ñu war a am li nga xam ne mooy alquran ak ni nga xamee noonu lañ koy tafsiré fexe ba xam li nga xam ne moom la alquran ji wund. ñu tànn ay saar ci biir alquran yoo xam ne ci yi ci gën a gàtt la bokk ci la bokk waaye ñu njëkke ca li nga xam ne mooy li ubbi alquran ji muy suratul fatiha. na nga xam ne noonu lañ ko jànge nag mooy ni nga xam ne noonu lañ baaxoo jànge alquran, muy jëlee ko ci gémmiñu ñi nga xamee ñoo koy jàngale di ko baamtu ba keroog ngay xereñe ngay wéral li nga xam ne moom mooy loolu nga yore say loxo. dana njàng saar bi suñ paree taxaw ay taxawaay jéem a xam lan la saar bi di wax insha allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. kon loolu mooy suratul fatiha. suratul fatiha mbokk jullit yi saar la woo xam ne saaru màgg la, saar la woo xam ne bari na ay tur yoo xam ne sax na. fatiha nag moo li ci gën a siiw. saar la woo xam ne juróom ñaari aaya la. borom bi subhaanahu wa taala dañoo digal suñuy bëgg a jàng alquran ñu muslu ci sheytaane wax audu billahi min alsheytaani arrajim. bismillahi rahmaani rahim mooy li nga xam ne moo li ubbi saari alquran yi di loo xam ne day wane ne ci turu yàlla lañuy tàmbalee lépp lu mën a doon, ndax borom bi subhaanahu wa taala moom lay tàmbalee wala moom lañuy tàmbalee li nga xam ne mooy waxi borom bi subhaanahu wa taala. bismillahi mooy ci turu yàlla lañuy tàmbalee, ci turu yàlla lañuy tàmbalee. yàlla man mu ne arrahman mooy ki nga xam ne mooy borom yërmande ju yaatu ji nga xam ne moom la séq ak mi def yépp. arrahim mooy borom yërmande ji nga xam ne moom la dencal jullit ñi ko gëmoon ci àdduna ëllëg yawmal xiyaam. way gëm ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci àdduna di wéetal borom bi subhaanahu wa taala di ko jàmm. arrahim mooy tegtal yërmande ja nga xam ne moom la leen dencal ëllëg yawmal xiyaam. borom bi ne alhamdulillah, cant ñeel na yàlla. cant mooy nit ki di tudd lu rafet li ko yàlla defal, boole ko di ko tagg, boole ko di ko màggal. yooyu yëpp yàlla moo ko jagoo, moo tax borom bi ne alhamdulillah, cant ñeel na yàlla. yàlla man mu ne rabbil alamin mooy kii borom mbindéefi, mooy ki nga xam ne moom mbindéefi, moom gi mu leen moom nekk moom ngoo xam ne moom sax la te la ko tax mu moom leen mooy moo leen bind.
képp koo xam ne nekkoo yàlla rek yàlla moom mooy sa boroom rabbil alamin mooy borom mi ndeefi borom bi subhanahu wa taala baamtuwaat yërmande ji moo tax mu ne arrahmani rahim yàlla moomu mooy kii yërëme mooy borom yërmande ju yaatu ji àdduna ak ci àllaaxira maliki yawmi diin mooy ki nga xamee ne moom bisub fay ba mooy yowmal qiyaama bis la boo xam ne amatul jëf waaye ñépp dañ leen fay liñ jëfoon ci àdduna moo xam ab yiw la moo xam ab safaan la borom bi ne moom bis boobu maliki yawmi diin mooy ki moom bisub fay ba keneen ku dul moom moomu ko moom mooy ko moom borom bi subhanahu wa taala ndax lu fay am moom moo la ko jox iyyaka na'budu foofu ki koy jàng day wax ne yàlla yow dong lañuy jaamu yow dong lañuy mokkal yow dong lañuy toroxlul iyyaka yow dong na'budu lañuy jaamu wa iyyaka te yow dong yow mii borom bi subhanahu wa taala nasta'iinu lañuy dimbalikoo nit ki buy dimbalikoo ak buy jaamu borom bi subhanahu wa taala la ko war a jëmale ndax nit ki li ko tax a ñëw ci àdduna mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala la ko ca mën a dimbali nag moom mooy mu dimbalikoo ca boroomam bi nga xamee ne moo ko digal mu jaamu kon foofu lañuy taxaw ci aaya boobu insha allah taala ci bind bii di ñëw danañ àggale saar bi ci taxawaay yooyu insha allahu taala sow bi jàll ci benn saar yàlla yàlla defal tawfiq te defal leen ko wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain